شفاء صدور فاض وعطر كل لسان أنو الأرض حسرة تنظر يرك للعشق لا تشارفر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم جنا وسنت يالله سبحانه وتعالى نيجي جولي جرانتي صلى الله عليه وسلم ديكو نيانال موكي صحابة أكوا كرم كيب كو توب سين يون با كروك يالله سبحانه وتعالى دي نوكال جامون نيجي أمان بكتي dañu wat ak yeen ci émission bu am solo bi nga xamanteni moy instant de rappel ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ni ci barké ñi nga xamanteni aussi ñoko taxawal yalla subhanahu wa ta'ala fay leen ci yego yi rafet yi nga xamanteni amal nañ ko ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ba tay mu defal ni al-ikhlasul qawli wal amal innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi suñu jotay bu mujj lolé mo nek suñu xolop jotay bi li ci suñu yene moy ñu fatalante ci yeen benn bind bo xamanteni japp nañ ni bind bu tedd la tedd bu am jariñ la inshallah rabbi muy jangal nit ki di nga xamanteni non lay def ba wéral jaamu yalla kiko ta'lif di muhammad ibn abdul wahhab bind bobé ñi ngi ko gëna xamé ci li nga xamanteni moy qawaidul arba Cheikh bi rahmahullah mi ngi tambali ginnaw bismillahir rahmanir rahim muy dimbali ko ci yalla subhanahu wa ta'ala li nga xamanteni moy ar-rahman li nga xamanteni moy ar-rahim ar-rahman buñ ko waxé moy borom yermande bu yaatu li nga xamanteni mo amul lepp ñepp xaj ci mu duggal ci ñepp ar-rahim nek yermande bo xamanteni mom yalla subhanahu wa ta'ala mi ngi ko jaglel ñi nga xamanteni ñom ñoko gëm comme nim ko waxe ci alquran wa kana bil mu'minina rahima ba tay it mën nañ ni li nga xamanteni ma ar-rahman melolo go xamanteni day melal yalla ci li nga xamanteni moy yermande ar-rahim nek li nga xamanteni moy jëf moy yalla subhanahu wa ta'ala jëf li nga xamanteni mu lay defal ñi nga xamanteni ñom la yërem moy isa lu rahmati ala al marhum wallahu aalam ginaaw si lolé mi ngi tambalé ak li nga xamanteni moy ñaan gu am solo mu doon ñaan go xamanteni dañuy ñaan yalla subhanahu wa ta'ala bu nangul ko mu nangu ko ginaaw si lolé it mu defal ñu mi ngi ñaanal képp ko xamanteni moy wër ñu képp ko xamanteni moy sakku ñu képp ko xamanteni moy sakku xam xam ci li nga xamanteni mom moy téréem bi de manière global lim kay ñaanal moy yalla subhanahu wa ta'ala nek ab fetel rax ci doli mu koy ñaanal li nga xamanteni mom moy barke ginaaw ci lolé mu koy ñaanal yeneen ñett mbir yo xamanteni den ci ñew après ci lolé mu ni as'alullah al-karim rabbal arsh al-azim ay yatawallaka fi dunya wal akhirah wa ay yaj'alaka mubarakan ayna ma kunt wa ay yaj'alaka mimman idha utiya shakara wa idha ibtuliya sabara wa idha aznaba istaghfar فإن هؤلاء الثلاث أن والسعادة وني ما نجي نان سي الله ميغا خامتيني موم موي كو تيدغي نيك اوسي كيغا خامتيني موم موي بوروم عرش مو كاوي بي لي مي نان يالله سبحانه وتعالى ديكو نانال كيغا خامتيني موي جيخ نيوب موي يالله سبحانه وتعالى نيكال كو فيتي في سي ادنا اك فليغا خامتيني موي الاخره buñu déggé lolou dañuy xamni képp ko xamanteni yalla subhanahu wa ta'ala defal nako lolé ay miram da fay daldi bax ndax yalla mi ngi wax ci alquran ni allah waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur yalla subhanahu wa ta'ala moy pété ñi nga xamanteni ñom ñoo gëm yalla daf leen di génné ci ay lëndëm andi leen ci li nga xamanteni moy leer benen biit nak képp ko xamanteni bëgg na bokku ci ñoña nga xamanteni yalla day doon seen fété da wara gor gorlu ci ñaari mbir yi
muy gor gor defar gëmam wanti gor gor lu ci li nga xamanteni moy ragal yalla subhanahu wa ta'ala ndax yalla mo ñu ko xamal ala inna awliya allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun ginnaw lool aussi mu koy ñaanal li nga xamanteni moy barké mu koy ñaanal barké fep fu mëna nek fep fu mëna nek da barké mbir la bo xamanteni mbir bu yaatu la mbir bu mag la bo xamanteni kep ku ko yalla defal ak yow sey mbir mo ci bax lo yor lu mu neew neew bu ci yalla defé barké mu doy la sak ba leen man ci xaj lu mu bari bari bu ci yalla subhanahu wa ta'ala roccé barké doot amati li nga xamanteni mom moy jariñ kon dal mën nañ ni barké moy yiw barké mom moy lepp kep ku bëgg lu bax na ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ko barké ci li nga xamanteni mom moy ay mbirom ginnaw si lolé batay muy konté ci ñaan yu am solo muy ñaanal nit ki mu ne ko ma ngi lay ñaanal batay aussi yalla subhanahu wa ta'ala wala ci nga xamanteni ila qutiya shakara mu len yalla subhanahu wa ta'ala joxé dañuy sante yalla subhanahu wa ta'ala mu don jikko bo xamanteni jikko bu mag la yoronte yeb don ko sakku yoronte bi sallallahu alayhi wa sallam daf dan jul don jaamu yalla ba jele ci ciono ay tankam newe yaay sa xol ko ni ko xana do yow la yalla subhanahu wa ta'ala jek ay bakkar bi jek bi mujju ko ko awale abu abdul shakur xana duma nek jam ko xamanteni jam buy sante lay don lolé la yalla subhanahu wa ta'ala tande tagge yonent yalla do durriyata man hamalna ma an wah innahu kana abdul shakur kon mu ñaan ko fekke yalla subhanahu wa ta'ala defal nako mu japp li nga xamanteni moy xewal mu sante yalla subhanahu wa ta'ala te heure bu ko yalla defale xewal mu sante war yalla daf kay dolli lain shakartum la azidannakum yalla subhanahu wa ta'ala muni buma len defale xewal ngeen sante ma dama len di dolli batay bu koy ñaanal niko yalla bolle ci ñi nga xamanteni bu fekke ni tek na len nattu dañ koy dal di muñ bu fekke ni tek na len nattu dañ koy dal di muñ doomu adama bi rawati na julli munta muccu ci ay nattu bal yalla subhanahu wa ta'ala daf koy tek ay nattu wir woné degg way ak ñak degg way li nga xamanteni mom lay wote wote muy gëm yalla subhanahu wa ta'ala niko yalla subhanahu wa ta'ala waxe alif lam mim ahasiba an-nas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin yalla subhanahu wa ta'ala muni ñagam nit ñi dañu fogné dañu gëm nañ rek dañu leen nattu muni dañu leen nattu comme niñ ko defé ci ñi leen fi jitu ngir fassal ci ñom ñi nga xamanteni ñom ñoo deggu seen gëm ak ñi nga xamanteni nattu woy nga xamanteni yalla subhanahu wa ta'ala daf fay def julit bi da fay don bir bo xamanteni da fay bax julit bi da yoon sa sa muni may yuridu llahu bi khayran yusib min muni kep ko xamanteni yalla subhanahu wa ta'ala bëgg na ci yow yow daf lay tek li nga xamanteni moy ay nattu nattu woy kañ lay don ci yow yow fekke ni muñ nga ko motax moy ñaanal nit ki mu bok ci nga xamanteni bu len yalla subhanahu wa ta'ala tege nattu dañ kay muñ muñ go xamanteni muñ jikko lu xamanteni jikko ju tedd la yalla subhanahu wa ta'ala digel ko yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam fakhir sabran jamila jël muñ ko xamanteni muñ ko rafet la batay mu koy ñaanal mu bok ci ñi nga xamanteni bu fekke ni tabbi nañ ci jumte ñu delu ginnaw jikko lu yalla subhanahu wa ta'ala gannaaw bañ xamé nit ki mo munta muccu ci li nga xamanteni moy jumte mu ñaanal ko bu fekke tabbi na ci jumte mu delu ginnaw jéggalu yalla subhanahu wa ta'ala bu ko defé yalla subhanahu wa ta'ala defal ko li nga xamanteni mom moy yiw wante defal ko li nga xamanteni moy natangé ubbil ko jéggal ko li nga xamanteni mom moy jumte yoyé kon dañuy gis ni aduna ak ni muy doxé ak liko ëmbu nit ki mudul muccu ci ñett yi nga xamanteni tuddu nako ta benn bu nekk mu toftal ci jikko jo xamanteni bu fekke nit ki toftal nako ci yalla subhanahu wa ta'ala daf koy defal muy daf koy defal yiw ba ci jitu moy li nga xamanteni moy xewal yalla subhanahu wa ta'ala ay xewalam nit munu ci muccu yalla muni asbaha alaykum ni amhu zahiratan wa batin muni mom mo sembaxtal sen kaw ay xewalam yu nebb ak yu feñ kon nit ki da fay dox ci li nga xamanteni moy xewal yalla subhanahu wa ta'ala beren bi aussi mudu muccu ci li nga xamanteni mom moy ay natu mudu muccu li nga xamanteni mom moy ay natu ndax yalla subhanahu wa ta'ala noni la moñale li nga xamanteni moy dundam benen bi aussi mul muccu ci li nga xamanteni moy jomte ndax yalla subhanahu wa ta'ala noy la bindé doomu adama bo xuli khal insanu ta'ifa wante ñett jikko yi nga xamanteni mu la ci toftal mu ñaanal ko nit ki yoyé la ni moy ñett yi nga xamanteni moy source bonheur moy fi nga xamanteni ci la doomu adama mëna amé li nga xamanteni moy as-sa'ada
man ci amé li nga xamanteni moy bonol bu féké ni jëflanté nak ñitt jikko yoy ci anam bo xamanteni anam bu ñaar yoon la bo ñi ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu défal ñu tawfiq défal ñu li nga xamanteni moy ñitt mbir yoy nangu ñaan bo nga xamanteni ñaan nako bu ron ñaan bo xamanteni limi woné moy li yalla yoon sa sallam wax la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi genn ci yow du mat loolu lam bëggal bokku mu bëggal ko bokku ñu tax benen aussi limi woné moy li ahlu sunnati wal jamaa ak seeni khafa'is moy seeni jagne moy ni dañuy am yermane ci nit ñi yermane gogu yobul len ñu di len di wo ci li nga xamanteni moy bax ak ci li nga xamanteni moy yow ak len ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala kon ñu ya'rifu al haqq wa huwa al haqq dañuy xam nak ñu aussi ci yeram ñu di wo kon ñi ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq nangul ñu li nga xamanteni moy ñaan yoyé ñu ngi len dox dig dajé ba suñu benen numéro inshallah rabbi هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وسبحان الله وما أنا من المشركين.